buñu xolé ressources yi nek Afrique lu ci melni or bi pétrole bi zircon bi ak yenen yi fi nek da ngay gis ni ñun ño waron di jox le reste du monde nimbal lolu nak mom motax nouvelle génération bi bëgg ñu jéma démal suñu bop tabaxal suñu bop suñu réew ak suñu continent et pourquoi pas fexé jéma bokku ci ñu raw ci aduna bi té lu mëna nek la mais naka lañuy bëggé raw ba paré di jox suñu bop ki ñu bëgg raw wala ñi ñu bëgg raw depuis bu kenn xamul ñom ñi nga wax dañuy ñëw pour dimbali ñu génné ñu ci situation yu ñu nek fexé bañu dab leen wala bañu djégé leen mais malheureusement bobu ba légui taxul ñu djégé leen nañu yewu touti li yépp ay nax la pour di dund ci ñun noot ñu ba duñu mëna wax wala décider ndax bor yi ñu leen di amal ci soi-disant aide bi ñuy aidé soi-disant la mëna wax ndax kat accord yi musul leer té bu ci nekk lu touti lañ ci fégnal mu tital ñëpp ndax mbir yi ci laxasu ak bor yi ñu ci top ba suñuy doom wala suñuy sëtt c'est inadmissible pourtant suñu dëkk yi ay borom bop ñu ngi fi ay kangam ak ay jeune yu bëgg liggéey torop wa kon lan mo wara tax ba duñu jéma dimbali suñu bop yëkëti suñu bop woné lepp luñu mën et j'en suis sûr mën nañ ko def comme ñom niñ ko défé buñu bëggé jëm ci développement bay wax waxu bokku ci ñi jitu il faut ku ñu am confiance suñu bop té nango jël risque té sax dafa jëriñul dara doomi réew bi jang ba qualifier té duñu leen tek à la place qu'il faut pire dañuy dem diko jéggaané fenen nañu bayyi di ragal jéemal suñu bop c'est vrai que né lépp mëna na baña baax wayé nak buñu faté ni ci erreur ak ay échec lañu mëna jàngé plutôt que di nangu joxé suñu bop ñu ñuy arnaquer à chaque fois pour gattal oui mëna ñu développer wu buñu décidé yéwu baña dépendre ci kenn nango liggéey té gëm suñu bop xamna fi li ñëmalé vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci lénen du yag inshallah.